waaye bëggoon naa nga dugg ci li nga xamante ne nii jamono ji muy ndaw ñi ndax gis nañ jamono yi weesu rek gone yëpp génn ci dëkk bi di taal ay pono ñii di sàcc ñii di def naka su dul noonu ñu ne lu ko waral ñu ne dañoo ñàkkum xëy ndax loolu am nga ci solution. waaw xam nga nit moom saa yu xëyee bëgg lu mu ndekkee lu mu añee lu mu reeree lu mu jënd ay yére maanaam bëgg a dund parce que nit yàlla da ko may liberté. yàlla da koo tànn gënal ko ci kaw suuf. léegi su ko defee maanaam jumtukaay yi mu war a am pour dund su ko manqué rek mën na koo indi mu def loo xam ne waru ko war a def. effectivement léegi nag loolu waxtaane naa ko fii rek jamono jooju. nee naa leen loolu li ci njëkk mooy sëriñ ci am nañ ci pas de responsabilité bu mag. ndax maanaam ab sëriñ du jàng ni maanaam toog sa biir néeg fatu noonu rek moo di sëriñ. léegi dañoo war a jàngal nit ki lan mooy ab sëriñ jàngal nit ki lan mooy ab taalibe ab sëriñ lan lay jëriñ ab taalibe. si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul bu jëlee ci moom exemple la lépp day daal di yéwén. wallaahi Sëriñ Tuubaa ak maanaam àggoon na ci defar ab taalibeem foo xam ne maanaam tey jii moom ci jëmbi boppam mën ngaa ñëw laaj ko ñaar fukki dërëm mënu koo génnee fi mu toog. waaye nag defar na ay nit ñoo xam ne day daal di yónnee ndaw ne nañ ko wol diw nañ ma wol maam si Anta wala nañ ma wol Cheikh Issa Diène wala nañ ma wol diw bu dikkee bu bind leetar ne ko diw mii kat boole naa ak moom na nga ko dalal te berneel ko te suy dem loolu muy laaj na nga ko multiplier par 3 jox ko. du caagi ni moom da koo ñàkkul waaye dafa nekkutoon yittee te liy ndam maanaam mooy mu defar ñi nga xamante ne bii yitti woon nañ doon. léegi nag maanaam adduna bi fii mu toll borom xam-xam yëpp li ñu war a def mooy képp ku ñu mën a jàppale. ba nga am liggéey bu baax. di liggéey normal di fayal. wala bu dee da ngay jaay ñu jàppale la ba sa njaay di jaar ngay am looy suturle woo. waaw dañ ko war a def ngir maanaam yu mel noonu dañ fi xam nga nit koo xam ne moom soo xëyee yaa ngi am loo suturle woo am na yoo xam ne loo ko def. léegi nag maanaam ñàkk am taxawaay yooyu moo leen indil maanaam lii ñuy def nii nga xam ne bu dara xewee dañ cee daal di profité wu ñoom. li jëntiwaale seen bopp te loolu li koy di mooy ñàkk nekk ci dara. adduna bu fekkente ne da ngay yilif am mbooloo. li lay dimbali mooy di diisoo bala ngaa jël benn décision. diisoo ña nga war a diisoo kilifa yi nga war a diisoo su ko defee gën tëdd ay solution xam ne lii ak lii nii dañu war a jàppalee ñii nii dañu war a defee. waaye bu fekkee da ngaa nekk ndaw maanaam topp sa bakkan jéemoo jug ci sa bopp jëfandikoo luy ubbi say wërsëg. waaw defoo dara da ngaa toog xoole noonu rek sa bunti wërsëg tëjee. saytuwoo ci sa bopp dara sarax yi nga war a def waroo koo génne dégg nga yi nga war a génne doo ko génne maanaam yow nga nekk benn waay nii rek xëy nekk ci li nga war a nekk su ko defee say mbir tëju doo xam du ko tëj nga jàpp ni dañ laa liggéey wala dañ laa def nanga fekk ne ñàkk xam fi ngay jaar doo moo tëj say wërsëg ndax nit ki maanaam xam li ko war di ko def doo mën na ubbi ay wërsëgam waaye ñàkk xam li ko war mën naa tëj ay wërsëgam. kon fi mu ne ndaw li nga xamante ne dafa jàng ba noppi bëgg liggéey ndax fi mu ne bu la seet si woon tey mun na am jot ni dina am saafara ci loolu. waaw ndaw li nga xam ne moom dafa jàng ba pare bëgg liggéey kooku su ko yàlla dogalee. parce que lu ci ne ñun bala ñu caa dugg dañ ko xool. ba xam li ñuy dugg lu mën a sotti la wala déet. ginnaaw bi nga xam ne am na li mu war a am ba ñëw. danañ xool mbiram ba xam maanaam liggéey bi mu bëgg dina ko mën a am wala du baax. ndax liggéey bii maanaam dina ko mën a am wala déet ndax lii moom lu mu war a liggéey la wala déet. waaw parce que nit tamit dina am lu mu bëgg te fekk loolu du jërëm. waaw su boobaa dinañ ko xamal ne ko lii nga def de ñun mënuñu ci ñaan ba mu sotti. am na ci ñoo xam ne dinañ àgg ci wax leen ne leen lii moom bu ñu soxla ngeen bàyyi projet bi leneen. ndax am na ñoo xam ne da nga am sañ-sañ boobu ci ñoom. am na ñoo xam ne doo am sañ-sañ wax leen lii bàyyi waaye da nga leen xamal ne man daal mënuma cee ñaan ndax it boo ci ñaanee di sottiwul dañ naan yow xamoo dara. waaw waaw ko defee nag léegi nag nga teel a génn ci mbir moom seetal sa bopp. mooy waral luñ ci dugg ñun te lépp lu ñu dugg noonu lañ ciy dugg ñun du question da ngay ñëw rek ñaanal ma ci lii wala ñaanal ma ci la déedéet même nit sax day bëgg a tàkk soxna ñëw wax ak moom ba pare ñëw seetloo ma ko mën na ko kii dëppoo leen bàyyi te su boobaa maanaam bu dee am nañ sañ-sañ yu digal ko da koy bàyyi. loolu da mooy dëggu moom. bu fekkee koo xamante ni bii xam nañ ni maanaam amuñ sañ-sañ ne ko bàyyi ko danañ ko wax ne ko kii daal dëppoo leen. boo ko takkee nag lii ak lii dana la ci fekk. man nag mënuma cee ñaan. su ko defee daal di si teel a génn sàmm bari na ñoo xam dañ leen koy defal fii. léegi nag maanaam ñun noonu la ñuy def képp ku mu mën a doon daal soo dikkee. moo xam nga bëgg liggéey bu mu mën a doon. soo ñu defee barab ba nga bëgg nga fa nga bëgg a liggéey parce que ñun noonu la ñuy def soo dikkee dañ lay laaj ban barab nga bëgg liggéey. nga nañu barab sàngam laa bëgg. ñu xool ko bu mënee ne ñu bind la ñuy bind ne la boole koog nangam nga sangoo ñetti fan rek daanaka soog ko sangoo. mën ngaa gën a génn weer woowu ñu embauché foofu. waaw kàlla. loolu dinañ koy defal fi ay. kon de xam naa ni dinaa la booleeg ay étudiants wala ay ñoo xamante ne ndax jamono ji yéeme na lool ndax Sëñ Alassane dañoo toll foo xamante ne nii daanaka ndaw yi dañuy jàng ba noppi waaye pour am insertion day xaw a métti te gis comme ni nga ko waxee ñaan da ciy baax
di génne ay sarax ak yu ni mel kon mu ngi noonu mbokk taalibe yéen ñi nga xamante ne nii da ngeen a bëgg maanaam am xëy te mu jafe leen lool boo leen cherché ki nga xamante ne mooy sëñ Alassane Sylla góor yàlla nekk fi nga xamante ne nii mooy yëmbal comico ci wetu jardin série A bi ah boo leen fi ñëwee incha allah di ngeen ko fekk numéro bi nag mu ngi nii ma jox leen ko muy 77 759 11 33 wala 76 661 72 79 kon ba tey dañuy daal di wéyal waxtaan bi incha allah sëñ Alassane mu mel ni jamono yi itam am na soxna yu bëri surtout ñi nga xamante ne dañoo toll ci sëy wala góor yàlla yi nga xamante ne nii dañoo toll ci am soxna maanaam mu nekk loo xamante ne lu jafe la te léegi daanaka ñu si bëri dañuy dem ci sëriñ ci ñu leen di nax ak yooyu te mu mel ni léegi dégg naa say kàddu nga ni maanaam loolu boo ko seetee di nga ko wax ba xam mën naa ne wala mënul ne maanaam loolu nan nga koy defee ak ñi nga xamante ne bëgg nañ ko te bëgg daal ku leen ci indil solution. waaw xam nga maanaam nit ki maanaam ci toll ci takk soxna bëgg ko di ko def maanaam di ko wuti ngoro boobu dugg mu tax daa am. mais loolu lu koy waral. waaw am na ñoo xam ne maanaam dinañ gis ki bëgg nekk ak moom bëgg koo takk mu yàqu ñu demaat ci kii mu yàqu am na ñoo xam ne maanaam dañ doon gis sax kuñ dem demandé la ak mbëggeel ñooñu dañuy bañ. nga xam ne maanaam yow moom day mel ne dañ lay daal. loolu ni mu amee ci góor ñi noonu la amee ci jigéen léegi nag ñaar yooyu bu ci mën a doon maanaam dañ koy xool da ngay ñëw ñu xool maanaam yow lii ngay bëgg nii lan moo tax soo ko bëggee du sotti su ko defee ñu xool ba xam rab moo la koy def wala ñu xool ba xam dañ la liggéey wala ñu xool ba xam cat la ko def wala ñu xool ba xam maanaam jëf joo jëfoon la maanaam kan ko jëfoon maanaam loolu suñu borom delloo la ko mu nekk ak fay yow boo xam ne moo la fi am loolu dinañ am nga liggéey nit wala nga war wala. waaw kay ndax di nga gis da nga nekk nit nga tooñ ko jëf ko loo xam ne waroo koo jëf waaw nga xam ne bàkkaar la ci yow léegi loolu téye laa am li ngay wut loolu dinañ am dina nekk liggéey boo xam ne dañ la koy def da ngay tooñ nit mu dem liggéeyu la wala nga ñëw fekk maanaam di bëggante koo xam ne waroo xaj na am na ñoo xam ne neexule ñu def la ci loo xam ne yow da nga koy jaare sax koo bëgg du sotti muy ci góor gi muy ci jigéen bi loolu day am léegi nag su ko defee boo dikkee ñun ba ñu xool ko ba xam lan la danañ la mën a jox maanaam saafara yoo xam ne ak mbir yoo xam ne soo ko jëfandikoo dana mën a saafara bu dee ku bëgg borom kër dana ko mën a am bu dee koo xam ne ku bëgg soxna yi dana ko mën a am daanaka sax du yàgg ndax man dama fi faral sax dama lay faral sax jox ay jours bëri na ñoo xam da ngay ñëw fii moo la joxee li ma la jox rek ñaari ma appal la ay fan ne la 45 jours wala 60 jours doo ko génn ñu maye la bëri na loolu sax waaw lu jeex bëri na trop sax même góor ñi sax day gis koo xam ne day ñëw fii yenn saa yi bëgg ku jigéen yaayam bañ wala papaam bañ wala famille di bañ ak yooyu waaye ñoom ñaar moom bu ma leeral di bëggante ne waaw ma wax ak ku góor gi mu jox ma ku jigéen ma wax ak moom nga xam ne seen bëgganteeg bopp la waaw kenn ku mën a nañ danga naan waaw ndax loolu moom ñun noonu la ñu def xale bu jigéen daal su bëggee moom tamit dëgg ci moom xale bu góor bu bëgg nga xam ne ñoom ñaar la seen bëgg la yàlla doo ko nekkal wa jaala bay na ku ma wadda dana ma rahma ñoom ñaar ñooy priorité bi nga xamante ni moom saa yu mbëggal ga amee rek ñoom ñaar keneen ku ci dolli kii maanaam même boo ci ñàkkee du tee maanaam loolu moom day am ndax yàlla moom loolu la jëkk santaane yee ci des yëpp lu mu da cee bokkal su ko defee nag maanaam dinañ nooyal nag diggante waajur yi ak ñe bañ nooyal sa diggante ñoom bañ nangu sëy bi mën a am ci jàmm ndax moo gën ñu ñàkk nangu ba pare leneen di ci am loolu moo tax maanaam ñuy faral di